بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. نعم سنت برم تبارك وتعالى بنيانا لننتبه صلى الله عليه وآله وسلم di dellu si ci jataay bi di jataayu teggiini jàngkatu alquran tey bu neexee borom bi tabaraka wa taala ñu bëgg a wax ci masala mi alxaafid annawawi rahimahullah junju ci téere bi leen waxoon di muxtasaru at-tibyaan li fasl buy wax ci fi nafasi maa alqur'ani lirruqya wa naqsi alqur'ani wa kitaabati alxuruus. ci tënk masala mi ñi bëgg a waxtaane tey mooy jëfandikoo alqur'an ci fajoo alqur'an. borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne dafa wàcce alquran ji mu di paj googu borom xam-xam wax ne ñaari façon paj feebari xol yi alquran dafa ñëw di faj nit ñi ci mbooleem feebari xol yi di leen génne ci ay lëndëm di leen yóbbu ci ak leer, di leen génne ci ak réer, di leen yóbbu ci ak njub. loolu ak paj la. di leen génne ci ak kéefar, di leen yóbbu ci lislaam ngëm borom bi tabaraka wa taala. ak it feebari yaram yi alquran dafay faj sax feebari yaram yi, dafay dugg ci shifa li borom bi tabaraka wa taala wax ne dafa wàcce alquran ji mu di shifa. waaye nag nekk gi mu nekk paj nees koy jëfandikoo jullit bi war na koo xam, luñ ko ci daganal ak luñ ko ci daganalul, lum ci mën a def ak lum ci mënta def. waxoon nañ leen fii gis nañ ay nit yoo xam ne dañuy takk ay téere yeesaay am ko la ne ci alquran lañ koo bindee. xam ngeen téere ku takk fii téere kenn? alhamdulillah. am nañu fi daan takk ay téere léegi alhamdulillah. am nañu xam ay lam lañ daan takk lam. ku fi takk lam? kenn? alhamdulillah. ay lam bari woon na fi de comme bàyyi nañ ko alhamdulillah. ala kulli xaal bu fekkee lu aju ci alquran la, wala buñ ne téere d'une manière générale takk téere, lan mooy àttey takk téere? ndax jullit bi am na droit di takk téere am déet? alxaafid xakami rahimahullah dafay wax ci sullamil wusul nosu googu mu bind ci pas-pas, wa fi tamaahimi almuallaqaati in taku ayatin mubayinaati falixtilaafu waaqicun bayna alsalaf wa bacduhum ajaazaha wal bacdu kaf wa in takun mimma siwa alwaxyayni fa innaha shirkun bi gayri mayni bal innaha qasimatul azlaami fil bu'di an simaa ulil islaami. liy tënk waxam yooyu mooy ne ñaari façon téere moo am. ay téere yoo xam ne jegewul fenn alquran, du alquran, ay béjjën laaj wala ay xor
wala leneen la ay yax wala lu mënti doon luñ la ëwal jox la wala ay wëñ yu xonq yu ñuul ak yu weex dal koy raw jox la ne la takkal li baax na ci nangam baax na ci nangam baax na ci du alquran ci gàttal bépp téere boo xam ne du alquran amul benn wuute ci boroom xam-xami lislaam ne dafa xaram shirk la moom la wax ne shirkun bi gayri mayn ci lu amul benn sikki sàkka ne shirk la bokkaale la nit ko warta takk dara lu dul alquran loo xam ne ay béjjén la wala lu mën ci doon di si wékku ab xalam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man taallaqa tamimatan fala atamma allahu la waxaat ne képp ku takk ab téere yàlla dina ko wékk ci téere boobu maanaam comme moom ci loolu la wékk xolam yàlla dina ko bàyyeeg loolu xam ne wóolu borom bi tabaraka wa taala la waroon a def doy loo ko deful loolu moom xelam lépp xolam yépp mi ngi ko wékk ci téere yooyu mu takk jàpp ne téere yooyu ñoo koy aar wala ñoo koy protéger ila axiri yi ba bu génnoon këram sax dem ba si yoon ba yëg ne takkuma ko day wàññeeku dem takki ko ba noppi ana yàlla loolu shirk la loolu bokkaale la kon d'accord nañ ci bépp téere boo xam ne du alquran jegul fenn alquran bu ñu waxee loolu it am na ñoo xam ne dañ naan la alquran la fekk du alquran wala alquran yu njaxaseeg leneen la bu ñu nee du alquran mooy du alquran yu set wécc leer ne lii alquran ndax loolu nañ ñëw ci àtte bi amma bu fekkee ne boroomam am njibarkat la dafay jël alquran di ko jaxaseeg leneen ay palaas mën naa jël ay aaya di ko dëpp mën naa jël aaya boole ko leneen bu boobaa moog lu dul alquran ñooy am àtte dañu bare bari ci nit ñi xamuñu dañ leen di nax wala dañoo nangu ñu leen di nax rek naan leen lii ne alquran la wala ñoom bu ñu gisee sax koy bind ay arafi arab dañ naan ci alquran lay bind xàmmewuñu luy alquran ak lu dul alquran araf ya la gis rek arafi arab la mu jàpp ne kii alquran lay bind déedéet loolu lépp ñoom ñoo yam àtte léegi ñu ñëw ci bu fekkee alquran la bu fekkee nit ki la muy bind alquran la alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala tudd na fii masala moo xam ne bu fekkee da koo bind ci àlluwa par exemple daal di koy raxas naan ko mbaa mu sangoo ko li ñuy tuddee kitaabatu alquran wa gasluhu wa shurbuhu wal igtisaalu bihi bind alquran nga raxasee ko ba nga ko bindee ba noppi nga raxasee ko ndox mu laab nga naan ko luy àtte bi dagan na wala daganul naan alquran baax na dagan na wala dagan sangoo ko nañ déglu waxi boroom xam-xam yi al-imaam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala indi na ci az-Zaad mi Zaadul Ma'aad mu ne ra'a jamaa'atun min as-salaf an tuktaba lahu al-aayaat yaani al-mariid mu ne ñu bari ci as-salafu saalih ñu bari ci as-salafu saalih ca taabi'uun ya ba sax jëlee nañ ko ci saxaaba yi dina ñëw ci Ibn Abbas ne malaat bi bala ko feebar wala ko bëgg a fajoo alquran mënees na ko bindal
lii di alquran jële nañ ko ci Mujaahid mu ne yaxsiluhu wa yasqihi almarid bu bindee alquran jooju da koy raxas ak ndox mu laab malaat bi naan ko. jële nañ ko ci Abi Qilaaba kadalika ci saxaaba yi ibnu abbas radiyallahu taala anhuma daan na ko wax ne loolu dagan na manees naa bind alquran raxas ko ndox mu laab di ko naan wala di ko sangoo boo koy sangoo nga sangoo ko fu laab. kadalika loolu mooy waxi cheikh alislam ibnu taymiya rahimahullah mu ne wa nassa alayhi alimaamu ahmad ibnu hanbal rahimahullah wax na ko. boo ñëwee ci suñuy waram xam-xam yi jamono Cheikh Abdul Aziz ibn Baz nekkoon mufti fale ca Makka mu ne laa xaraja fi dalik. Cheikh al-Fawzan Salih ibn Fawzan al-Fawzan xafidahu llahu taala nga xam ne mooy mufti jamono ji foofee ca Makka moo fay mufti ca al-Mamlaka al-Arabiyya as-Saudiyya wax na it ne yajuuzu kitaabatu al-Qur'an wa yughtasalu bihi wa yushrab minhu dagan na bind alquran boo ko bindee nga raxas ko di ko sangoo mbaa di ko naan kon loolu dagan na. ku waxoon baaxul animu ku waxoon daganul kon loolu ci wàllu bind ko la ngir naan ak bind ko ngir sangoo. léegi nag amma bind ko ngir takku ko bind alquran ci dara ci fëy ëw ko wala def ko téere takku ko loolu mooy ñetteeli masala bi. ci ñetti masala laa wax. masala bu njëkk bi takk lu dul alquran dëppoo nañ ci ne daganul. borom xam yëpp dëppoo nañ ne kenn warta takk leneen lu dul alquran. kenn warta takk loo xam ne du alquran. kenn warta takk loo xam ne du alquran. loola bokkaale la. mooy masala bu njëkk bi. ñaareel masala bi bind alquran ngir naan ko ak sangoo ko mooy ñaareel bi. ñetteeli masala bi bind alquran ngir takk ko. loolu la xaafis junj ci waxam in taku ayatin bayyinaati bu fekkee ay alquran la bind mu ne fal ixtilaafu waaqi'un bayna salaf. loolu moom salafu saalih dañ cee wuute amale ko saxaaba ya ci ñaari wax. am na ñu ko daan maye ci saxaaba yi am na ñu ko daan tere. kam ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu dafa daan tere kon kenn waru koo takk. te wax jooju muy ñaareel wax ji moo gën a jàng moo gën a wér ne alquran kenn waru koo takk. maanaam nit du takk dara moo xam alquran la wala du alquran waroo takk dara. loolu mooy li gën a wér. tàmbalak ci saxaaba yi wàcc ci taabi'un ya lan lay def mooy li sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng alquran di ko tufli ci ay loxoom comme yu ñëwee ci azkaaru nawm boo demee bay tëdd ñi ñu tuddee almuawidaat nga jàng qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas nga tufli ko ci say loxo ndànk ni fa tufli bu rëy nga raay sa yaram nga raay ko ci sa yaram bi nga def ko ñaareel yoon ñetteel nga def ko ñetti yoon. kon loolu jàng alquran la tufli ko ci sa loxo raay sa yaram. loolu la jiital ci fasl bi mu ne laa yukrahu an-nafthu ma'a al-qira'a lir-ruqya wa huwa nafkhun latifun bila riq. loolu lañuy jublu ci an-nafth mooy ëf boo jàng pare nga ëf ko ci say loxo ëfin gu woyam boo xam ne du ànd ak ay tuflit. loolu mooy bila riq. loolu dagan ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. kon mën nañoo jàng alquran
ku ko mënul mën nañ ko koo defal. par exemple nekk xale boo xam ne tolloogul fu mu mën a waxee wala fu mu mën a jàngee al muawidaat wala muslaa yi mënu koo defal boppam, ñu defal ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko defal ay sëtam, daan na leen defal ay muslaay, comme mu naan ko u'iiduka bi kalimaatillahi taamma min kulli shaytaanin wa haamma min kulli aynin laamma. kenn mën naa ñëw ne la xale bi li tax ma takkal ko moom mënu la defal boppam muslaay yi, kon faaw ma takkal ko. déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu takkal ay sëtam dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta takkal Xasan mbaa Xuseyn sëtam yooyu, da leen daan defal ay muslaay ci làmmiñam. yow waajur wi ak yow mi nga xam ne dangaa yore xale, noonu nga leen war a defal, nga leen koy jàngal, maanaam di ko tari ci saw làmmiñ yow, waaye bul jël dara di ko takkal. bul takkal xale bi dara. xale boobu borom bi tabaraka wa taala moo koy sàmm nam ko daan sàmmee bi mu nekkee ci biiru ndeyam juróom-ñeenti weer ba yàlla génne ko jox la ko. bi mu nekkee ci biiru yaayam kan moo ko fekk foofu di ko takkal téere? mu nekkee ci biiru yaayam kan moo ko fekk foofu di ko takkal téere? bul mën a yaay jee koy takk de. kan moo ko doon sàmm foofu? léegi lan moo tax xale bi juddu nga koy takkal téere? yàlla mi ko doon sàmm bi mu nekkee ci biiru ndeyam mënu koo sàmm ba léegi? mi daan sàmm ndeyam mënu koo sàmm ba léegi? kon xale ak magasiyam téere dee su ko takk. masala mi leer na. kon wax naa fi ñetti masala yu bokkul àtte. insha allahu taala dinañ leen ci testé xool ndax leer na am déet balaa jataay bee tas ngeen yóbbaale lu leer. waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.